bokk internet Actubuzz TV jërë ngeen jëf ñu amati mbéttu contentement bu baax a baax ñu amati mbéttu baax Babacar ñëwaat biir Pikine mais ko ñu Afia bu ñu ñëwee ko ñu Afia nag wax ne Malick Ndiaye 37 fu di jàmbaar tamit di ko xamante ne tamit ci làmb la bokk di njabootu làmb bu jugee làmb jug topp ko muy xale boo xamante ne làmb am na ci moom yaakaar saa bu ñëwee mais na ko gars yi jox combat nag mu bëre Baye Ndiaye Aziz Alburax loolu moom yéen laa ko wax mention spéciale joxal leen ma Malick Ndiaye combat mu bëre te incha allah rabbi bu waxee adversaire bi mu bëgg a bëre billahi wallahi man daa ci dox wax ci ak gars yi Malick Ndiaye am combat daal di bëre war na mën a bëre ci journée mag yi ñu tëgg waaw parce que Malick Ndiaye Ama Baldé nga boole leen benn journée wala Malick Ndiaye Pokola nga boole leen benn journée Malick Ndiaye loolu garaaw la ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare waaw maa ngi leen di fay gaan di leen siyaar di leen sant di sant waa Pikine di sant Pikine gi ma dëkk di sant waa Pikine bu baax a baax a baax a baax a baax sant Pikine ginnaaw raay di sant Pikine Technopole di sant Pikine Ecotaf sant Pikine Ridis tali bu mag Xurunaar sant sa mafia bu nekk foofu noonu carrément maa ngi leen sant bu baax a baax mafia Xurunaar maa ngi leen sant bu baax a baax a baax sant waa Pikine di leen sant yéen waaw di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax waaw ndax parce que yow carrément yow wax dëgg yàlla yow jàmbaar nga te jàmbaar mooy bëgg jàmbaar te jàmbaar bu defee yëpp jàmbaar taxaw fee di ko séen non kooku da ciy yëg boppam te yow da nga def loo xamante ne lu garaaw la barke maam Seera Fall lu naan jukkoy journaliste mooy lan yeewu mooy yeewu mais yeewu googu yow nga ñëw tegal journaliste yi yow fu mu toll nii képp kuy journaliste wala nga yore site carrément ndax parce que dañoo tuuma làmb tey jii nga doon nitu làmb ndax parce que ñun ak yéen ñoo far ndax parce que ñun mënuñu dem saa yéen te yéen tamit mënoo leen dem saa ñun ndax parce que seen der bu yàqoo mel na suñu der moo yàqu comprends fa yow suñu der bu yàqoo mel na nga seen der nga yàqu gis nañ ci taxawaay def nga ci taxawaay def ci ay jéego yu doy waar jéego non borom xel dëgg-dëgg nga booy da nga garaaw quoi yow pion nga quoi parce que maam Seera Fall ndax parce que yow da nga lu askan bi lëndëmoon lépp naan dëgg la wala du dëgg lépp nga ñëw teg leeral ko kon yow képp koo xamante ne axlu làmb ñëpp ñoo la war a félicité ndax parce que da ngaa setal axlu làmb ñëpp nga setal waaw kon yow jàmbaar nga te jàmbaar mooy bëgg jàmbaar kon nit ki bu defee yëfu jàmbaar mais carrément kooku dañ koy wax yow daal amuñ sa fay axlu làmb yëpp amuñ sa fay ndax dañoo tuumal axlu làmb yëpp yaa ngi dégg fu may yow mu metti ñëpp ñi naan dëgg la ñi naan du dëgg comprends fa yow njàq ci deru ñoo xamante ne comprends fa yow ay jàmbaar lañ lu ci mel ne pël bu rafet barki maam Seera Fall zéro faute ba mu ñëwee ci làmb ji ba léegi zéro faute pël mënoo ko waxal dara comprends fa yow mais nag noonu dafa am mais am na ñoo xamante ne tey jii man dama leen a weddi li ci mel ni coach Bakary man nawlootuma ko ndax parce que ku ko nawloo woon laa yaa dégg ma yow man Malick Ndiaye 37 foofu ku la nawloo woon laa ba ñoo ko ba liggéeyante seen numéro man ak yow ñuy déggante saa su ne di waxtaan ci làmb carrément di waxtaan ci làmb damay def sama dernière émission bu ma mujjee def maa ngi naar fii dama la félicité ne la coach Bakary moo ngi defar làmb mais carrément coach Bakary nekk te doo ko doon nax nit ñi non affaire ngaaka yi man coach Bakary ngaaka la làmb moo ko def déggoo li ma la wax lu mu mën làmb moo tax ñu xam ko ndax parce que déggoo li ma la wax sama dernière émission maa ngi wax ci moom lu rafet na coach Bakary carrément sama gaan la man ak moom dañuy déggante ndax parce que moo ngi wax ci làmb moo am na fu muy yóbbu làmb daal mais carrément moom fu muy yoon yóbbu làmb ak moom la ma doon wax nit ñi ak la ma doon conseil nit ñi loolu léegi loolu yëpp ñàkk na ko ndax parce que nit da ngay gore gis nga gor non gor dafa jafe gor dafa jafe quoi gor du am ndax parce que gars yi dañoo jiital am nit bu amee sax mën na la samaay ñu ne waay kii moo gore wala nit koo xamante ne moo ngi Sénégal di ko dund mais mu nga ànd ak ngor ak fulla ak fayda yow yàlla may la nga dund ba am buntu pour dem Canada nu mu la neexee comprends fa yow te ñëpp am na ñu bëri ñoo xam ne ñii ñoo ngi rêvé dem Canada ñii ñoo ngi rêvé dem États-Unis ndax parce que lan ngir bëgg a dem dimbali ndey dimbali baay mais yaakaar naa ne ñoom buñ fa nekkee dañ liggéey moo leen fa yóbbu mais affaire bi wan na ne ñoom liggéey yóbbu leen fa ndax parce que bu leen fa liggéey lu yóbbu woon du ñu teg dil ba dil boobu noonu tey jii yow nga dem ba leeral askan bi leeral sénégalais seetal deru làmb seetal képp koo xamante ne bokk na ci làmb te limoon nañ ay cadre vidéo boobu noonu lim ko ci làmb
non yow dañ la war man yow laay félicité ndax parce que yow jàmbaar nga bu ma génnee nii félicité la képp ku yor site noonu la war a mën a génnee ñëw félicité la ci affaire bi nga def ndax parce que li nga def yombul li nga def mooy rôle journaliste bu naan xarañ journaliste bi moo xarañ mais yow laay wax ndax parce que ñu fi nekk bëri nañ mais kan moo am xalaat bii nga xalaat ba génn ba leeral lii ku dul yow. parce que Sénégal ñu bëri li leen sonal mooy sama yoon ñëw ci bokkuma ca. ndax parce que yow da ngaa mën a léegi yow da ngaa xarañ yow da nga mën sa métier da ngaa mën li ngay def. am déet ndax parce que yow lii nga nekk nii da koo mën ndax parce que da nga koo wane. barke alxuraani karim ñaata doomu aadama comme sa morom ñoo fi nekk est-ce que am nañ xalaat boobu te pourtant ay journaliste lañ. dañoo yor site comme yow ñoo ngi seeti ku nekk mais ñoom bu ñu demee dëpp léegi micro yi si li xew rek la ñuy wax waaw lan moo xew vidéo yi ñuy waxal mbër yi nangam ak nangam yooyu loolu leen ci xam nangam ak nangam seen xam-xam foofu la yem mais yow sa xam-xam da nga wane ne yow sa métier da nga koo mën nga li ngay def te da nga mokkal nga li ngay def ndax parce que da ngaa ñëw xool gaa yi dugg seen biir fexe ba bokk seen biir fexe ba xam lépp ba dajale ko génn ko tasaare ko si askan bi loolu la ñuy xaar journaliste barki maam Serap Fall mën nga sa métier kenn dàqulu ko ñaata journaliste ñoo fi nekk ñaata journaliste ñoo nekk Sénégal kan moo xel mii nga am kan moo ko am ba di ko xalaat ba di ko def ku dul yow mais kon jeex na tàkk ñun sa genre yi yow lañ soxla ñun askan bi sans yéen a mën a génn leeral askan bi ak lépp loo xamante ne xew na ci dëkk bi mais loo leen di leeral askan bi na fekk loo xamante ne loolu doon li leen wóor la lu leen wóor la nit ki buy waxee lu ko buy dem di waxee lu ko wóor rek ak lu mu xam rek kooku saa su ne su lu mu dugg day am ndam maa ngi lay félicité nag di la sant di la gërëm kontaan naa si li nga def doomu aadama du yàq doomu aadama ndax parce que chaque jour nit yaa ngi tëju def loo xamante ne tey jii ku la vidéo loon génn ko ñu ñuy vidéo di leen génne seen bas moo feeñ am na ñoo xamante ne def nañ lu ko raw te kenn filmé wu leen génnewul leen mais ku basam génn mais kooku noonu lañ mën a teg tor comprendre foo yow mais non am na ñoo xam ne ñoo ngi koy def te seen bas génnuñu fii dëkk bi kenn du weer kenn yàlla bëggul ku weer kenn ndax parce que képp kuy weer bu fekkoon weeraate rek yàlla daa ko weeraate mais yàlla dafa sàkk bëccëg sàkk guddi comprendre fa yow kon nit bu nekk ci guddeem yow nga ñëw fexe ba yow si guddi googu mu nekk fexe ba caméra ko génne ko waaw loolu nga yaakaar ne ndam la du ndam amul sens adduna bi dañ bay yàqante baaxul ñun làmb ñun ñoo far comprendre ñun làmb ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ñun làmb kenn waru ñoo jaxasee barki maam Serap Fall ak lu làmb boo laalee kii da nga war a laal kële mais làmb ji dafa am ay paa yoo xamante ne ay bandi lañ man Malick Ndiaye yàgg naa ko wax dafa am paa yoo xam ne ay bandi lañ dafa am journaliste yoo xam ne ay bandi lañ dafa am waxkat yoo xam ne ay bandi lañ ndax parce que dañuy mbuboo làmb di sàkkatoo làmb gis nañ ci xam nañ leen yéen ñëpp jàmbaar mooy bëgg jàmbaar gis nga ñun Pikine fii ñun kenn dootu ñu jaxase Malick Ndiaye rek la na Pikine ba Pikine tegu ci yoon te kenn duñ jaxase te man mayuma kenn koo xamante ne waxat nga ngay gën di wax ci Pikine loo xamante ne amul kon man Malick Ndiaye ma dal sa kaw dëgg la gaan dafa jot kay gis nga nit ku nekk yow fi nga dëkk yaa ko mën a défendre non si kon ñun mbëri nañ yeewu muy waa Géejawaay muy waa Parcelles muy waa Pikine muy waa Diamaguène muy waa Fass Mbao muy waa Tëngéej muy waa Fass muy waa Médina ñun bëri ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk leen lu ñuy yëngu kon waruñu ñu nangu kenn duñu jaxasee mais lamb bu amee lamb la Franc Ama Baldé bu taxawee nga ñëw seet si Malick Ndiaye mën na jaay combat bi yaa ngi def yow wax ci loo xamante ne luy jaay combat bi la te du am dépassé te du am dara ndax parce que luy jaay combat bi la rek la ndax parce que bu ne Parcelles Pikine may boo seetsee kenn Parcelles tey mën na wax ci loo xamante ne ci waa Pikine luy jaay combat bi nga seet si Malick Ndiaye ma wax loo xamante ne luy jaay combat bi la mais loolu mooy àdduna mais nekk ci làmb di sàkkatoo làmb ji dàq wax doo leen jaay di xam-xam di nekk si télé yi ñi leen di jox micro yi ngeen jaay xam-xam di jaay intelligent te yéen xamoo leen la mooy intelligent mooy xoolal jikko ju rafet ak ku xam lu rafet di ko def mais am na ñoo xamante ne dañuy sàkkatoo làmb ji feeñan ñaata nit ñoo fi génnoon coach Bakary envoyé na ma vidéo bi gis naa ko man maa ko gis nangam ak nangam fekk yéen si dil bi ngeen bokkoon yéen yàlla moo leen weer te yàlla weer bu mu leen weer si loxo booy bi la ko jaar yor sit képp ku yor télé muy ñoon Bécaye Mbaye Modou Mbaye ak loolu làmb
ba ma ne la Lamine Samba tey ñoom ñëpp seen der setul woon. dëgg la dëgg la. gaan man dëgg ma yàq. dëgg la gaan tey man jàmbaar laa. xam nga la ma tax ma ne la man jàmbaar laa. man xolal billaay wallaay jàmbaar bu defee yëfu jàmbaar. barke Alxuraane Karim dama koy waxal. dëgg la dëgg la. dama koy waxal. yow woo ma téléphone dama kañ def émission. barke yàlla dama laa seetaan nga def yëfu jàmbaar moo tax man ma jël sa numéro. woo la téléphone ne la booy kañ def émission. dëgg la ndax parce que dama doon jàmbaar. ndax parce que yow jàmbaar nga. tey jii am nga ne nga am na yow neneen noo doon mel rek. tey doo ko leeral askan bi mun nga dem ba ci biir bokk ci dil bi. mais da nga wane ne yow jàmbaar nga. te sa jàmbaar ku ko waxul yow naa fekk nga. yow sa jàmbaar ku ko waxul du champion. sa jàmbaar ku ko waxul yow kooku du xoolal du ndaanaan. ndax parce que ak lu lamb ñëpp nga seetal seen der muy Malick Ndiaye 37 fu muy Bécaye Mbaye muy Modou Mbaye muy ñoom ñëpp mbër yëpp Balla Gaye ak ñoom ñëpp Eumeu Sène ak ñoom ñëpp Gouye Gui ak Liss Ndiago ñëpp nga leeral seen der waaw kon da lay sant di la gërëm kon suñ der bu setee kon as cause yàlla ak yeneen bi yow la ndax lii ku ko xam yoo xamal waaw kon nag lay sant di la gërëm. jërëjëf Malick waaw ñu waxtaan ci atelier di lamb nag loo ma laaj ci lamb nag tey ñu développé waxtaan ci lu neex. ci Pikine nag fépp. dëgg la maa ngi lay déglu. di la sant Pikine laa duggee léegi. dëgg la am na boo xamante ne ni askan wi ma ko yóbbante. fekk ma àggee la ko. Malick Ndiaye bokkoon nga ci tey ñu doon xeex mbirum li nga xamante ne mooy li fi nekkoon. ay promoteur bëri daw duñ la tëgg. ku ci yow mel na yow. ku ci mel na yow Tapha Mbeur Ama Baldé. loolu dañ ci def kat am na ñuy ci war a wax mais boobu ba léegi lan la. Malick Ndiaye dafa war a bëri sësuma ko gars yi. mais boobu ba léegi Malick Ndiaye dafa war a bëri mais promoteurs yi dafa mel ne ñoom Macky Sall lañ àndaloon ndax parce que man Sonko laa. dëgg la man maa fi njëkk a génn na pétrole premier pétrole yi ñoo ngi nii. te pétrole bi dafa defoon buzz. comprends fa yow. te ba ma koy def Sonko ci koso bi Jomaa ngi ci koso bi te boobu ma ne la samaay boobu Macky Sall yor réew mi. ci digg fu dëkk bi méttee laa génn tàngal. waaye ne leen jeunes yi liggéeyatuñu. mais gaan ñu war a takk jabar sa takk ñu jabar ndax lan am da ngay gis jeune bu toog liggéey ba am 35 ans mën na la sama amul néeg bu mu moomal boppam bay takk jabar gaan loolu lu ko waral lu dëkk bu dëgër am déet waaw ñun du ñooy ngaaka voilà kon man bu may défendre Sonko di défendre mën na la sama jomaa yi comme renfant yow ba ñu jaare fa gis nga tëgg lu ñu ma combat kañ laa gëj a bëre te Malick Ndiaye mooy làmb man su ma bëree mu neex su ma bàqoo mu neex grand combat bu ma bokk grand combat bi dama koy suul doo ko dégg Malick Ndiaye 37 fu ngay dégg sama liggéey la maa ko mën 10 combats 3 défaites 10 victoires 3 défaites ndaanaan bu nekk daan naa la si géej waay 5 personnes laa fa daan ñaas trompeur Ndiasse 2 Africa bu Sita wàllu seeraas ñoom ñëpp laa daan kon damaa xam seen serax man daanaan bu bërikat laa yaa ngi def ma yow mais man Pikine na ma ñor man Pikine dëgg laa fa bëgg taxawee boo fi taxaw dëgg nag dafa am ñoo xamante ne sax xoolal kaan dama ne foo dem am na ay défiant te yow ñoom ngay xeexal de mais xoolal bu barki Alxuraane Karim kenn du ci génn ma ne la sama ñu dëkk la micro nga ne Malick Ndiaye li mu def biir Pikine rafet na mais moo fi woote pire 100% Pikine ne leen 200% amul Pikine 200% amul Pikine maa taxaw wax ko ndax parce que dama xamoon nag 200% bi ñoo fi nekk li ñu sàkkatoo millions yi ñëw ñu jël lekk te boo déggee 200% 15 personnes lañu. ba ma taxawee pire 100% Pikine ñoom ñëpp a daw ñëw si. waaw tijjil groupe coach yi ma tijjil leen groupe des coach yóbbu leen ci Modou Gueye AS Pikine mu yëkkati xaaju million may leen ma ne ko pire 100% Pikine bi yow laa ko bëgg a tuddee ndax parce que dafa am lu fi nekk te du dëgg. xoolal loolu te lii may taxawal mooy dëgg mooy pire 100% pour pire 100% Pikine bi ànd bokk ndey bokk baay. bu fekkee dëgg la ñun ñëpp nañuy entraînement suñu biir bu fekkee dëgg la ñun ñëpp nañuy ànd contact suñu biir man loolu laa woote Pikine. xoolal rafet loolu def dégg lu ma la wax dajale ñëpp woo dajale mbëri ndaw yi dajale coach yi woo mbëri mag yi ay Eumeu Sène woo Boy Niang woo Ama Baldé woo Sokh mais gaan barke maam Serap Fall do maa leen woo si pire 100% Pikine bi képp ku ñëw man la mais jàmbaar mooy bëgg jàmbaar mais man gaan nit bu lay taxawal di la taxawal di la waay taxawal ndax yow mais danga may taxawal ndax man mais lu rafet yàllaa ko moom te képp kuy def lu rafet yàlla nga àndal waaw man yàlla laa àndal lu rafet laa àndal ba ma xam ne Boy Niang ba mu bëree ba pare
Pikine jubóowuñu suñu biir ñun ñëpp dañuy xànju moo tax ba ñu bëree saison boobu ñun ñëpp lañ daan. billahi wallahi ñëpp a tëdd. ñëpp lañ daan wax ma kan lañ daanoon Pikine. amul. Boy Niang daa daanu. Ama Baldé daa daanu. Eumeu Sène daa daanu. Sokh daa daanu. billahi wallahi ndaanaan Pikine yëpp daanu. ndaanaan Pikine yëpp daanu ndax parce que jubóowuñu suñu biir. ma xam ne Pikine bu ànd bokk ndey bokk bàyyi xajuñ ci kenn. ma xam problème bi. Boy Niang bëri ba pare ma taxawal pour 100% Pikine ñoom ñëpp imposé leen ne leen par force la lii ma taxawal pour coach yi la ak mbëri ndaw yi. yéen mbëri mag yi woo naa leen ci yéen ñëpp ni ngeen ñëw yéen ñëpp ni ngeen si ñëw ma ne la samaay. dëgg la ngir jàppale seen raq mbër bi fayee ko 120 millions wala 100 millions dama la woo si pour 100% Pikine pour nga jàppale say raq. ba ma leen woowee ñëw nañ wala ñëw ñu. ne leen open press yi kenn dootu toog ndax parce que booy yi képp ku ci amoon open press yéen ñëpp a ñëw. dëgg la booy bu am open press di nga gis mag ñëpp bàyyi seen lépp ñëw wala gisoo ñu bàyyi leen lépp man maa woote loolu maa taxawal loolu maa imposé loolu ñoom ñëpp ñu ñëw te ba ñu ñëwee jàppal nañ seen raq te ba ñu ñëwee saison bi lan lañ def 20 victoires lañu am 4 défaites. loolu mooy woy de. Pikine bu bokk ndey bokk baay xaju ci kenn. loolu mooy woy sax. da loolu laa woote xàcc di dóorandoo bokk ndey bokk baay te wóolante. waaw waaw. am ngeen ay combat capitalité. man gaan gëwuma ay taxaw man ay waay kii waay maa koy woo ñii dem entraînement botara ay nangam ak nangam du dëgg. Boy Niang bu mu ñu rey Ama Baldé bu mu ñu rey Eumeu Sène bu mu ñu rey Sokh bu mu ñu rey ñoon l'an 2000 man lu ma woote nañ ci jàppale Malick Ndiaye buñ ci jàppale Malick Ndiaye Pikine tam yoonam ndax ànd bokk ndey bokk baay laa woote bu dee dëgg la moo tax mënuñu contact suñu biir combat yi di ñëw nag pour ñu gagné ko barki maam Serap Fall lu Malick Ndiaye woote par force ñoom ñëpp ñëw fekk si ma si buñ ma si fekk si wul heure la Pikine bu mag la lan moo tax mënuñ dem écurie Zambala écurie Boy Niang jël fa Zambala ordinateur Boy Niang dem Eumeu Sène ñëw Doudou Sané ñëw Tyson 2 ñëw yaa ngi def ma yow ñu dem Pérez ñëw ak ñoon Boy Baye Sall ak yeneen boy ñu dem écurie Falaye Ama Baldé ñëw Jacob Baldé ñëw Babacar ñëw Pokola ñëw am det ñu dem écurie Pape Diop Boy Ndiaga Thiam ñëw yeneen boy yi ñëw ñu dem écurie kii ñoon ondolu fu ñëw Sokh ñëw ak yeneen kii loolu du Pikine ñu ànd ñoom ñu di contact seen biir di jàppante seen biir coach yi tëjee naa leen groupe des coach ñoo ngi ciy waxtaan ñoom ñëpp ñoo ngi ciy déglu képp koo xam ne coach si Pikine nga yaa ngi ci biir groupe bi ñoo ngi déggante lan moo tax mënuñu simple ñooñu mën a la samaay boole leen seen biir kon bu ñu nax di toog ci télé bi di soob li jéem a dafay affaire naan ay ñooy ànd ay dem ay botora ñun waxuñu botora waxuñu àndam saal ànd ñun ñëpp di contact suñu biir lañ wax ñoo ñu mbëkkante seen biir ñu mën a tuddal buñ ko defee barke Serigne Touba Pikine day déranger parce que Pikine amul qualité bu am ci lamb amul déggoo li ma la wax Pikine mooy lamb amul qualité bu am ci lamb Pikine mooy lamb buñ ko defee barke Maam Serap Fall Pikine day déranger ndam yëpp ay ñëw buñ ko def erreur la ci Pikine buñ ñëw nax muy Boy Niang Ama Baldé Eumeu Sène Tyson 2 Doudou Sané Sokh Zambala ordinateur Zambala xam na Franc bu baax waaw gaan man maay lamb man maay Pikine ku mu neex ku mu naqari dëgg la de non dëgg la baay man maay Pikine ñooy fii rëy laa naan ñooy Pikine ay nangam ak nangam ba Pikine nekkee si ay tàq-tàq ku ci nekk woo naa la téléphone buñ ma wax loo de ku ci nekk woo naa la téléphone dag na ma mënoo defar Pikine ma ne leen kon yéen doo leen doomu Pikine man aw ma fenn sens interdit bu ma bëggee dugg école déggool dama fay dugg bu ma bëggee dugg tay singa dama fay dugg bu ma bëggee dugg écurie Ama Baldé dama fay dugg écurie Pikine yëpp fu ma si bëgg a dugg dama fay dugg yaa ngi dégg fa yow mais man nañ dund dëgg du ñuy woote man Malick Ndiaye dëgg laa woote de damay wax de damay wax te man lu am solo laay wax ku ñàkkal sa Doudou Sané waaw Zambala bëri na Franc ordinateur bëri na Franc léegi Ama bu amee ñooñu Boy Niang ñëw Eumeu Sène ñëw amul yooyu de li ma lay wax par force la ñi dañoo war a ñëw xam naa baax li ngay wax nii gaan nga dem tay si nga jël fa Eumeu Sène jël fa Tyson 2 jël fa Doudou Sané nga dem écurie ñoon Zambala jël fa Zambala jël fa Boy Niang jël fa ordinateur déedéet doyul nga pook ba xam nga lan la man luy doolooy Pikine laay wax xam nga lu may wax loolu doyut ndax parce que loolu du Pikine amatul VIP
man li ma woote amul VIP ñëpp ay VIP lañ dëgg la man lu may woote rek problème du am xam naa ba li nga woote te ngay déglu ma ak yow de du mën naa fekk ba li nga woote ñëpp laa boole yemale Dëgg la. ñëpp laa boole njobote ñëpp laa boole uuf ñëpp laa yéene dëgg la 37 dëgg mais doomu aadama boo dëggoo doo bëri soppe waaw loolu am na mais man yàlla laa àndal dëgg la gaan ba may dox lii naan damay boole Pikine ngir Pikine doon benn 200% bu fi nekk dina ma abal pour 100% bu ma taxawal dana taxaw ba may dox loolu di ko wax booy ñu bëri laa la wax ay waxat lañ woo naa leen téléphone ne leen gaan ñëw leen jàpp ci dañoo bañ buñ ma wax loo ba ma koy dox ko ci mbëri ndaw yi ak dox ko ci mbëri mag yi am na mbëri mag yi kale woon yu ma kale woon joxe bopp rocc lamine ba damay wax de kon bu ñu taxaw ci télé bi di wane ay image yoo xamante ne dañ koy wane nii si télé bi wax ko après mu jeex te duñ ko jëfee man Malick Ndiaye doxewu ma loolu man dama dëggu de te Pikine na ma ñor man lu dul Pikine ñoruma du xaalis du dara utuma ci dërëm kenn joxuma ci dërëm kenn amu ci lu ma amul yaa ngi dégg fu ma ak yow sant yàlla laay def mais man xelpuma ci kenn te du ma xelpu kenn mais dañoo soxor jàmbaar mooy bëgg jàmbaar gis nga nit ki bu fexee ba waaw am na ñoo xam ne Pikine bàyyi woon nañ leen man maa tax Pikine jàppaat leen ndax maa dox tànku jàmm ba booy ñaa bëree ba pare ban magu Pikine moo génn dox def ay sorti dox tànk jàmm ne day boole Pikine ngir Pikine doon benn ñii ànd ñu ñëpp di contact suñu biir ñii ànd ñu ñëpp entraînement suñu biir mais gaan xoolal rek ñun ñëpp bu ñuy àndee entraînement suñu biir man xam-xam laay waxee ndax parce que damaa mën a làmb te làmb laay waxee booy Pikine ñëpp laa daan fii doon bëre suñu biir kenn yabu moo fi nag ñoom ñëpp laa daan laa la wax jamono amut mbapat lañ wax ndax ama mbapat na boo ñaa mbapat na léegi dooy wax doo wax seen jamono seeni mbapat rek ngay wax man samay taw ñoo fi nekkoon di mbapatandoo ñu doon samay fiis topp sama ginnaaw bu ma wax la waaye paasolay man lépp lu may wax maîtriser naa ko xam naa ko te du ma te si micro laay waxee du ma wax ci micro luñ may xeebee du ma wax ci micro luñ may xeebee man Malick Ndiaye du ma wax ci micro ñu na càmm ndax parce que la may wax xam naa ko man la may wax lu arrangé Pikine laay wax yaa ngi dégg ma yow mais nag jàmbaar mooy bëgg jàmbaar Pikine bëriwul jàmbaar bu ma leen toppoon ba léegi bu ma leen toppoon nii sax xolal kon leneen am mais du ma leen topp ndax parce que nit ki doo wër tànk jàmb dox ko wax ko gis nga est-ce que xam nga ne open press ama képp ku fa teg sa tànk man Malick Ndiaye di tonnerre man maa jël sama téléphone wala ma sol sama daal dem seete la ngir jàmmam laajal Mansour Diop laajal Baboy ku ko woo benn Tyson moo ma ci dese woon man la ma Pikine fay lan la ma fay ñu ma tous wala déggoo ma fay ñu ma tas wool booy ñaa nga laaj ko kan moo ko woo si defar Pikine bi woolu Ama wool Eumeu Sène wool Lañang wool Valdo wool L'an 2000 wool Prince wool Babacar Balde wool Soko Balde wool Sil Balde wool Baba Diallo wool Mbaye Diallo wool coach Aliou Ba coach Laat woo ko coach Laay Balde woo ko wool coach yi nekk biir Pikine yëpp kan moo sol daalam dam doxi leen ngir Pikine doon benn pur 100% Pikine ànd bokk ndey bokk baay ndax parce que la may woote arrangé wu leen mais lépp luy problème Pikine man Malick Ndiaye dinaa ko génne wax ko bu dee dëgg la ordinateur dinañ ko dem jëli coach yi naa la wax ci naa leen groupe des coach ñoom ñëpp a ngi siy déggante kon coach yi bu Pikine defaroo ñoom la bu Pikine yàqoo ñoom la am nañ ci pas de responsable bu baax a baax bu Pikine yàqoo ñoom la bu Pikine defaroo ñoom la fexe naa ba tijji leen groupe des coach yóbbu leen ci Modou Gueye yëkkati xaaji million may leen pur 100% Pikine bi ma ne ko Modou Gueye laa ko tuddee AS Pikine yaa dégg maa yow kon man lu baax ma tax a jóg lu baax laay def ngir Pikine doon benn xam naa Pikine bu ànd bokk ndey bokk baay xaj ñu si kenn lu ñu daanoon nag xam naa ko
lu ñu daanoon ñàkk a ànd bokk ndey bokk bàyyi moo tax ñu ñëpp a daanu. ñëpp wax nañ ko Pikine bu àndee kenn mënu leen ci lamb. léegi ba Boy Niang bëree ba pare kan moo communiqué kan moo woo Boy Niang woo gars yi dóob sol sama daal dam dox woo baabooy woo ñëpp tonnerre yëpp ne leen pur 100% Pikine ànd bokk ndey bokk bàyyi bu fekkee dëgg la ñun ñëpp dañuy ànd contact suñu biir lu passe suñu ginnaaw nañ ubbi pôle mbale dugal ko si upp ko te fàtte ko kan la mais Pikine duñu ay jàmbaar. Pikine 2012 kan nga gis mu def sorti ban mbër nga gis mu def sorti ne Malick Ndiaye la ma kii te appaane man maa leen woo sorti yi ñu def dañ see tàntal seen bopp ku leen wax yaakaar na ñoom ñoo defar Pikine na kenn génn na kenn bëri yoo jot wax na kenn génn kenn du génn xam nañ Malick Ndiaye bu baax man Pikine xam nañ ma fii man drapeau laa fii man bañkat laa man jàmbaar laa man jàmbaar laa Pikine de te kenn du ma yëpp démb samay doom lañ woon ma génne leen ci lu nekk nag jaay sama bakkan ndax ñoom seeni bis ak ñu nar a dal seen kaw ma jaay sama bakkan ndax ñoom ñu doon ay booy ma tette leen ba ñu màgg génne leen bañ doon waaye xamal buñ ma wax loo ñii duñu ay jàmbaar bàyyi te man maa leen woo de te xam ne ni Malick Ndiaye moo leen woo te xam ne ni Malick Ndiaye ci ànd bokku ndey bokku baay la ñu woowee lu faat paas suñu ginnaaw nañ ko jël pôle mbali dugal ko ci xool lii nekk ci kanam muy pur 100% Pikine bu fekkee dëgg la nañu ànd contact mais loolu arrangé wu leen ku ne da ngay bëgg a ber sa daara di foo commencé sa waa léegi loolu du Pikine kon bu ñu rey kon bu ñu nekk si télé bi naan ay nangam ak nangam ay nangam ak nangam bu ñu rey gars yi la ñuy nax mais Malick Ndiaye moom man dëgg ma yàq dëgg rek laay wax dëgg laay wax ku may jàpp nag ma jàpp samay dëgg ku may bàyyi nag ma bàyyi samay dëgg bàyyi man noonu laa mel bàyyi man dama direct te du ma défaillant du ma kanaara dama direct macha allah maa ngi koy sant bu baax a baax. incha allah ba équipe Boy Niang. waaw macha allah jàmbaar la. lu mu métti génn dof si sorti mais man la samaay woo na ma téléphone félicité ma. Valdo woo na ma téléphone. félicité na ma. l'an 2000 woo na ma téléphone. félicité na ma. gaan Malick Thiandoum. reporter woo jàpp na si affaire bu baax a baax ndax ba affaire bu méttee maa ngi moom dañ ci doon communiquer yaa ngi dégg ma yow maa ngi moom dañ ci doon communiquer gaan bul yàq sama émission waay wuy ma kon may ma développé wuy ma gaan gis nga fii Pikine bu fekkee doonoo bañkat ndax xam nga la lay bëgg non Malick Ndiaye gi defar te xoolal ñoo ngi teg seen bët ñoo ngi teg seen bët maa ngi defar yàlla nga ma teg loxo du sama jàmbaar du sama dara te day baax sa Malick Ndiaye déggu lu ma wax yàlla ma teg te man kase la laa wax man kase maa dox loolu man kase ne leen par force la affaire bi da ngeen di ñëw par force mais affaire bi réussir na war a réussir xoolal saison bi ñu génn xoolal nu mu neexee open press yi ponkol yi ñëw jàppale seen rak yokku booy doole affaire bu rafet gaan loolu moo ko dàq yokku booy doole booy tourné gis Eumeu Sène tourné gis Boy Niang tourné gis Ama Baldé tourné gis Sokh tourné gis l'an 2000 tourné gis Valdo waaw Mbacke ñoo ngi siyaar baax a baax mais gaan loolu dafa rafet gaan man lu rafet rek laa xam te man loolu laa wootee loolu laa leen woo open press yi da leen bàyyi seen lépp ñëw jàppale seen raq yi ndax parce que ñoom ay tonnerre lañ ñoom egg nañ ba pare mais nañ gës suñu raq yi nekk ci biir lu ci mel ne ay Boy Prince lu ci mel ne Boy Pokola Baldé yow lu ci mel ne Manal Jacob Baldé yow lu ci mel ne Sokh bu ndaw paa bi yow lu ci mel ni ay Boy Baye Sall ah lu ci mel ni Valdo lu ci mel ni l'an 2000 xoolal booloo boobu amaatee mais léegi gaan après dina ñëw si yow oui ma gaan li ma lay wax léegi man xam-xam laay waxee man làmb laay waxee man képp koo xam ne ma yaa ngi déglu Malick Ndiaye di nga boo doonoon naa fekk di nga ne Malick Ndiaye mii li mu wax mooy dëgg boo doonee naa fekk nag li ma wax doo ko bëgg ndax parce que am na ñoo xam ne bëgguñu mbooloo bu gars yi beddee ko ñu bari ci mën a def seen gaan gis nga geste bii nga def nii ba leeral askan bi ba libéré la làmb fu ñu toll nii ñëpp a libéré wu ñëpp a féex ndax parce que bu nee mbëri la man nee naa est-ce que man sama vidéo nekk ci dëgg la ndax parce que mbër la mbëri lañ tudd dëgg la am déet tiitoon naa keneen ak keneen tiitoon na am déet mais tey yaa ñu libéré mais ku génn ne yow jàmbaar nga naa fekk la wala fa soxor ndax parce que yëfu jàmbaar nga def am déet yow askan bi nga
yow da ngaa libéré waa lamb libéré askan bi libéré askan Sénégal ndax parce que koo gis mu ngi ciy débat koo gis mu ngi ciy bàkkaaru sax waaye kii ay Liss Ndiago la yaa ngi bàkkaaru ay pël la yaa ngi bàkkaaru Liss Ndiago doomu jàmbur la kenn waru ko yàqal xale la dafa toog nekk si yoon dafa nekk si yoon tam nañ ko ñaanal mais bu lu ko faxastal am déet ndax xale bu nekkee si yoon moom waaw dama koy wax rek gis nga yii yëpp jàngat la ci moom moo mën a toog moom moo mën a toog moom ci boppam waxtaan ak xelam lépp lu muy def léegi mu xam ko am dëgg la xëy na dafa ko dara ci làmb mais loolu yàlla moo koy def yàlla yóbbu na turam fu mbëri mag yi foo leen tuddee tudd ko loolu mbiru yàlla la ku mu métti da nga koy kalaam ak yàlla suñu borom yàllaay maye yàlla nag du may jaamam ba pare nga topp si soxor mais su boobaa da ngay dee ñoo gis ñi gaaw a dee yëpp noonu la ndax soxor moo tax ñu gaaw a dee yàlla lu mu may doomu aadama nangul ko soo dee julit mais yàlla may kii lii nga ne doo ko nangul mais gaan yàlla ngay léewtool te yàlla ku léewtoog moom 400 jël ngay am doo musa am ndam barki maam Serap Fall billaay walaay te lamb du millier sama dama chaque jour ma yee gaa yi lamb du millier millier amatul gaan millier moo amatul si dëkk bi kon bu ñu jël millier di ko ndi ci lamb yàgg naa ko wax ay coow yu bëri yaa ngi koy dégg xoolal coow Ada Fass bi booy Ada Fass chaque jour moo ko yow booy boobu ndaanaan la yow booy mun a am lu ne mun na ko am ci lamb mais nag wax mun na ko yàqal ndax parce que wax booy kooku maa ko ëppoon tour fukki yoon ak juróom Ada Fass ndaanaan yu ma bëreel ak ñoom man ba ma ciy toll ndaanaan yu ma jàmbaar lool moom jàmbaar lool ndaanaan yooyu noonu wala déggoo fu ma wax ak yow maa ko ëppoon tur fukki yoon ak juróom barki alxuraan karim booy ñaa sama ginnaaw la nekkoon fii doon booy ba ndaw maa ko tette fii si koñ bi di ànd ak moom mbapat di bëri luur muy bëri lese. dëgg la jamono bi ñu lay dégg ngay bëri lamb tikulóor. yàgg na yaa ngi dégg ma yow ñoom Aliou Seras. voilà kookoo ma xam Aliou maa ngi koy nuyu sama gaañ la Aliou Seras bu baax a baax ndax kooku maa moom dañoo dund lu ne ndax borom baax la Aliou Seras jàmbaar la Baye Fall la gaañ lamb du millier borom Thierno Ndiaye lamb du millier yàgg naa ko wax mbëri nee naa ne affaire millier yi ñuy ñoddi li ñuy mujj tëj lamb kese ndax parce que signature mënut a am man ak yow ñooy bëre. waaw ñun kese signature na dañuy xeex. waaw lan la ñuy yàqamtee xeex lu mu yàgg kay arbitre dina tëj bëreer yi. affaire bandi foofu la safee. day wallaahi ci biir géew bi. ci biir géew la safee. ñu géem. mais man gëw ma booy yi li ñuy ñoddi ndax milieu du bandi milieu amatul bandi yi reyante nañ seen biir ba jeex. bay bandi di am booy juddooguñu. wala bu ñu juddoo ay xale yu ndaw lañ xamuñu sa affaire de milieu mais kon bu ñu dem ba toll fii di dund affaire de milieu di ko ci làmb am déet borom tur dafa am yoo xam ne sax yow yaa ko war a daw ndax parce que gaan man lu ma dal laay bañ moo dal leen man lu ma yàqal gaan milieu moo ma yàqal mais maa leen gën a doon barke maam Serap Fall bañkat ci lépp loo gis mais man dama làmb ak milieu lu ma leen di wax daal dama leen di conseillé man milieu moo ma yàqal sama carrière ndax parce que làmb ak milieu ànduñu yow mënoo dund làmb ba pare nga ne yow da ngay dund milieu doo dem de pire ñun lu ñu dal nag la ñuy bañ mu dal leen mais ñoom dañoo dëgër bopp ñaata sorti maa ngi def sorti di wax ak booy boobu noonu lu ne mun na ko am ci làmb booy boobu noonu xanaa moom dafa dof lu ne mun na ko am ci làmb waaye xale bu dof du ko xam mais conséquences yi nag après la koy xam ndax parce que ñun succès bi ñëwoon na de comme ni mu